bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. dooro ni ñu waxoon démb ne dañuy ñëwaat ci Abdurahmaan ibnu Awf tey. yàlla baaxe noonu ba ñu del siwaat ci même heure même fréquence war a del si ci Abdurahmaan ibnu Awf. lii illa ji mooy waxtaan wi ñuy waxtaan lu jëm ci wàllu commerce ba agsi ci ne saxaaba ya amoon na ca ay commerçant yu am solo te amoon xaalis. dafa bokkoon ci commerçant yooyu nag benn commerçant bu ñuy wax Abdurahmaan ibnu Awf. Abdurahmaan ibnu Awf li ci yéeme mooy bu yonent bi jógee Màkka gàddaay Madina, dafa bokk ci ñi Madina gënal Màkka ci dëkk. maanaam fa yonent ba nekk dëkk fa daf leen a gënal fi mu nekkut. waaw bi muy jóge Màkka di dem Madina, waa Màkka bàyyiwu luñ ko lu mu yóbbaale. amul capital bu mu yóbbaale. fa mu jóge lam fa yoroon nangu nañ ko. ndeysaan boo ñëwaan ci daara da daan yar nit ci nii te du ko yëg. mooy dem te yóbbuwoo dara del si indi dara. daara daf ko daan jàngal nit. mooy boo xëyaan bañ jox la sa potu yalwaan, zéro nga déparé. nga ñëw taxaw buntu kër imaam Ablaay Ndaw daal ne laar bi laaraan, ñu cof dara def ca, nga jàll ci geneen kër ñu cof dara def ca, ba baa ngay am loo xam ne ñeme ngaa wàcc ak moom ñibbi. moo tax Abdurahmaan ibn Awf ginnaaw daaraa ko yar, déparé loxoy neen du ko jaaxal mukk. waaye ki daara yarut bu amul capital du dem. waaw Mamadou Sy Tunkara ca Sénégal ca kanam, ku daara yar mën ngaa déparé zéro te da nga dem. waaye ku daara yarut mënoo départ te yoru dara. waaw tabarkàlla mas na noo toog jataay maag, defe naa Ibrahima Ngom la tudd, directeuru Sedima, nuy waxtaan ci tomb bii. mu may wax départu Sedima. waaw ngeen baal ma ci publicité bi waaye dëgg la, waxtaan a ko indi. yàlla yàlla yokku ko wér. moo di Abdurahmaan ibnu Awf mi nuy waxtaane Màkka la jóge ak loxoy neen ñëw Madina. yorewul alal, yorul lum jaay pour commerce, loxoy neenam la indi. ka yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam tàmbali liggéey ci Màkka ci Madina, bëgg koo sos ca liggéeyam ba mu liggéey fële. waaw moo doon suñu xutba barki démb fële ca jumaa ja, lu fi yonent bi doon wut si ndaw laaj bu rëy, lu fi yonent bi doon wut si.
waaye alayhi salaatu salaam bu mu jógee Màkka ñëw Madina saxaaba yi ñëw, dafa am luñ doon tuddee seexale. seexale mooy mu ne leen nag ku nekk indi montoram ci misaal, walla nag ku nekk indi aw mbiskit ñu bind ci turam. bu ñu yëkkatee aw mbiskit xam ne mbiskit wi diw la, mbiskit wi diw la, yonent bi ne leen kaay leen yéen ñaar ba jege ma. ñëw taxaw mu ne joxante leen loxo, ñu joxante. mu ne bés naka tey dama bëgg ngeen mel ni ñu bokk ndey ak baay, nekk ay seex juddoondoo nàmpandoo ferandoo. dama bëgg bés naka tey lu ci waay yëg ci ñeen ñaar ñi na ko moroom ji yëg. bés naka tey lu métti kii na métti kii. allahu akbar. waaye mbokk yi ñun ñi koy waxtaane, ñun ñi koy firi, mbaa du la daloon imaamul Busiri du nu dal. salamtu dunnata man ahya zalaama. lu nu tee mën a bokkoo nun ñu koy jàngale mel ni ay séex, waaye jamono ñëw di fenqale sunu bopp yi, di faste sunu sikkim yi, ñuy dóorante korpañ aka tabarkàlla weerante. loolu yonent bi bëggu ko ci xeet wi. dafa bëgg Ibrahima Fay mëla ca Allemagne ak yaan ma mbóoj mëla ci Italie te gisante guñu, nekk ay seex ba tabarkàlla. waaw loolu la bëgg. joxoñ bii mu joxoñ ci Madina te mooy seexale sahaaba yi na tasaaroo. ustaas yépp, ilimaan yépp, jullit yépp, ndeysaan. allahu innamal mu'minuna ixwa. nan ko jàngate mokkal ko te jëfe ko. ala kulli xaal ma del si Abdurahman ibn Awf dooro si la. Abdurahman bi mu agsee alayhi salaatu salaam di seexale sahaaba yi, moom dafa daloon ci Saad ibnu Rabi al Ansaari. Saad ibnu Rabi al Ansaari lañ ko seexaleel. Saad Madina la dëkk, waaw. Abdurahman ibnu Awf dëkk Makka. noonu nag la ko Yonent bi defoon, ñi dëkk Makka la seexaleeg ña dëkk Madina. Abdurahman ibnu Awf ab bantam dal ci Saad ibnu Rabi, waaw, al Ansaari. Saad ne ko, ginnaaw bi mu ko nuyoo, ne ko nañ dem kër ga. mu ne Abdurahman ibnu Awf nañ dem kër ga. mu ne ko ayca. bañ àggee kër ga mu ne ko yaa axi inni min akthari nnaasi amalan. waaw mu ne ko dëkk bii ñu nekk muy Madina ci ñi fa ëpp xaalis laa bokk. mu ne ko maa la ko wax, dëkk bii di Madina nga ñëw nii yàgg yonent bi mu seexal ñu ma ak yow. mu ne ko ci ñi fi ëpp xaalis laa bokk. bu ñuy lim boroom xaalis yi duma génn 5 yi. mbokk yi xisa baa ngoog. bu ñuy lim ñi am alal ci Madina duma génn 5 yi. mu ne ko waaw. mu ne ko kaay léegi li ma am ñu wut benn comptable mu comptabiliser ñu li ma am, ñu diviser ko par 2, nga jël mocc ma jël mocc. allahu akbar. Abdurahman téye ci gémmiñ gi mu ne ko waaw pareegu ma nag, waaye daal li ma am ci alal dañ koy pàccoo ca digg ba. li ma am ci tool noonu, garabi tàndarma yi ma am noonu, li ci sama poche bi nii mat na 1 million, nu séddoo ko noonu ci waxin. mu ne ko la ca tege, ñaari jabar laa yor.
mbokk yi déglu leen bu baax Abdurahman ibnu Awf ak kii ñu ko seexale Saad nee na ko nuñ séddoo sama alal waaye nuñ séddoo sama njaboot mu yën mu ne ko maa la ko wax ñaari soxna laa am waaw mu ne ko bu nu demee kër ga di añ danañ bokk añ bu ñu bokkee añ ku ca sa xel nekk rek joxoñ ma ko jërut nga naan ma nag kii la waaye boo daggee ci jën yi teg ci kanamam rek danaa xam ne kooku la mu ne su boobaa ma fase ko bu iddaam jeexee nga takk ko laa ilaaha illallaah mbokk yi xool leen mbokkoo ci lislaam fi mu yóbbu gaa yu baax ya waaye xool leen tey ñiy wax mbokkoo ci lislaam fi ñu toll tey. Saad nee na Abdurahman ibnu Awf dama bëgg ñu séddoo sama alal te ma jëna ci ñi fi ëpp alal laa bokk mu ne ko waaw mu ne ko ñu séddoo sama njaboot mu ne ko waaw ñaari soxna yi daal ku ca sa xel nekk ma yeewi ko bu iddaam jeexee nga takk waaw mu ne ko wa indi daaraani am naa ñaari kër bu nu demee ci ñaari kër yi naa la présenté kër yi bu doon tey mu ne ñoom ñaari ñëpp ñu ngi cité kër góor gi léegi goo ci tànn rek ma jël ga ca des te lii mbokk yi bu leen defee ne ay léeb la du roman déedéet du ay xalaat di bind non ay fee la ay jëf la lu tax penc mi mënuñoo mel noonu lu tax politiciens yi mënuñoo mel noonu bu fekk nu lañ koy waxe lu tax directeurs yi njiit yi ngeen baal ma ci baat bi may bëgg a wax sëriñ si ilimaan yi notable yi chef de quartier yi ustaas yi te lii la sunu yónnante ba jàngale ñam jàngaloon nii lañ ko doxale nun nag noo leen di waxtaane tey suujante ñun ñoo leen di waxtaane tey suujante di san ñoo leen di waxtaane tey tànn tey par ak parloo ku yëkkati gàddoom nga jàpp ni diw lay wax. saxaaba bi nee na ko am naa ñaari kër ñu ngi cité kër góor gi tànn ci benn dëkke ma jël ba ca des. allahu akbar mbokk yi wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ja ca alquran mooy la wér wa yu'thiruuna ala anfusihim mooy koo xam ne ithaar mooy sa morom ji añ ba suur moo la gënal nga añ ba suur loolu mooy ithaar. dañoo mas a ànd ci tukki ak sëriñ Muxtada ca Kaffrine ñu agsi ci kër gi war a jàll njote seyaan rekk boroom kër ga dem ne soxna su yàkkal añ bi mu yàkk ko mu ñëw taaj sëñ bi. sëñ bi fab ñetti baaraamam yi coppati ca sex ba muy ñetti yoon. heureusement ndab la amutoon ndaw kundaa ñetti moon bool ba ñoom ñépp toppandoo sëñ bi. lu tax est-ce que boroom kër gi yëkkul añ bi taaj ñu ko buñ ko dóoree nu muy def ñépp toppandoo sëñ Muxtada mu jël lay ba ubaat ca boroom kër gi ne mbaa añ ngeen ñu ne waaw tabaarkalla añ bu baax a baax ne ci jàmm bu bari waaye man de bindu boobu bindu boobu rëy na ci man xaw ma nag buñ fa jógee nu boroom kër gee wax dana barkeeloo des wa de waaye daal lañ ca tibb de bariwut
loolu mooy ithaar. wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, loolu mooy ithaar. bu ko ñiy politique jàngoon benn korpañ du jógee kenn dem ca morom ja, ndax ñoom ñëpp dañuy xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg. waaw ala kulli xaal Saadu noonu la def. Abdurahmaan ibn Awf ndeysaan moom it yar bi yonent bi yar gaaya dégg ngeen li Saad wax. ñu ñëw nag ci li Abdurahmaan tontu, ndax moom it yonent bee ko yar nim yare Saad. mu ne ko yaa axi baarakallahu laka fi maalika wa fi ahlika, noonu ko Oustaz Alioune Mbaye di waxe bu ñu nekkee ci alkitab. baarakallahu laka fi ahlika fi maalika wa fi ahlika wa fi daarika, innama ana mru'un taajir fa dullooni ala suuqi baladikum. ñii kenn du ñoom. moo tax keroog ba ma tollee ci Bilaal ak Abubakar Siddiq mu xamoon ca émission ba, waaye li jar naa xam. kan ci ñun moo nagoo bokk ak mbokkam lim am? kan da ngay domp jox ko domp joxaat ko daat ne yem na. dégg nañ samedi ci fajar sëñ Bakk Si la ci a sadaqa ak yem ca wax. kan ci ñun moo bëgg moo nangoo nekk Saad, bokk ak waa ji lim am, bokk ak moom njabootam, séddoog moom ay këram ak i toolam? kan? waaye Abdurahmaan ibn Awf ne ko yàlla na yàlla def barke, yàlla na la yàlla defal barke. mu ne ko amin. mu ne ko yàlla na yàlla barkeel sa alal. mu ne ko amin. mu ne ko yàlla barkeel sa njaboot. mu ne ko amin. mu ne ko yàlla na yàlla barkeel sa kër. mu ne ko amin. mu ne ko Saad, man commerçant laa. mu ne ko Saad, inni taajir, man commerçant la. dit waay. mu ne ko won ma seen marché dëkk rek, won ma marché bi rek. laa ilaaha illallaah. Saad ne ko loolu kay yomb na. mu ne ko ñu dem. mu yóbbu ko suux Bani Malik, ne ko marché bi dee ngi nii. Saad tàmbalee zéro. waaw looy tàmbalee zéro mooy yenuk dàmba ñu fay la, nga yenuwaat geneen dàmba ñu fay la, nga yenuy dàmba ba yenuy dàmba yu jural la nga mën a jënd kaan yi di takk, mu jural la nga mën caa boole poobar di takk, mu jural la nga mën a jënd soble, mu jural la Saadu di seetaan commerçant bii di Abdurahmaan ibn Awf fa baa washtara wa amila bi tijaara. ba commerçant yi nekkoon ay juif ne fa liñ yoroon ci ay client Saad commencé koon nangu. ibn Abi Waqaas Saad ngeen baal ma, Abdurahmaan ibn Awf. waaw wa jamaa tharwa daxma, dajale fa capital, dajale fa mu koom mu bare ñeneen ñi bi mu faatoo sumun bañ jox jabar ja 1/8 pénc ma dañ ko doon seetaan. waaw 80,000 dinaar. waaw 80,000 dinaar. 80,000 dinaar. 80,000 dinaar doora boo wutoon sa machine u calcul bëgg a calculer 80,000 dinaar def ko 11,500, yaa ngi am 920 millions. 920 millions su ma juumut. waaw
80,000 dinaar bu nekkee 11,500 yaa ngi am 920 millions. waaw ndeysaan sunu mbokk ma imaam Alioune Badara Ndaw ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm waaw moo ko doon jàngalee noonu. ala kulli xaal Abdurahman ibnu Awf kon commerçant la woon. dégg ngeen wax jure ji tegtal nañ ko marché ba ma ngay yaxantoo ko jënd ko jaay ba tàmbalee nangu client yahud ya waaw xataa galaba al yahud fiiha commencé nangu seeni client ndax commerce sum jullit dafa xemmem lu commerce bu jullit di def dafa xemmem lu waaw ndax ku lay lebal te du la ci tegal dara booy fay si la nga leboon ngay fay boo néewee doole mu may la ko bu génnee asaka jox la commerce boobu dafa xemmem lu waaw dafa xemmem lu de cettt mbokk yi dinaar yooyu loolu mooy 1/8 mu soxna si alal ji lañ divisé par 8 muy 1/8 sumun léegi 920 millions fois 8 door a defaat ko c'est 920 millions fois 8 ñaata ngay am mbokk yi te nag Abdurahman ibnu Awf ba yonent bi lim fukk yay dem aljana tey dund ca la ko boole woon. Abdurahman ibnu Awf ba yonent bi lim fukki nit ñay dem aljanna tey dund liste ba ca la Abdurahman ibnu Awf bokkoon. kon su commerce wàññi woon dara yonent ba ko njëkk a tere su commerce doon bàkkaar yonent bu ma ko njëkk a tere waaw kon du doon mukk ab commerçant walbati ko bokk ci al asharatul mubashara bil janna. waaw commerce nag dañ koy jàng du da ngay gis rek loo for jaay déedéet du da ngay def it loo gis jënd déedéet waaw dañuy moytu ya ca bokkut yépp lu ko may mën naa jur merum yàlla te ku yàlla mere mbaa mu seppi loxoom ci li ngay def la ngay def dootul am barke te tey itam mën naa ñàkk a baaxati. moo tax borom bi bëgg nit ki su koy def delloo si fal yaabudu rabba hadal bayt. waaw da nga daan dégg ñu naan hadis ba nee na inna tujaara yubaathuuna yawma alqiyaama fujjaara illa man ittaqa allaha wa barra wa sadaq rawahu tirmisi. loolu ab tëkku la mooy commerçant bu dëng ca la ngay def bu ëllëgee bu yàllay dekkal ñamuy duma ca seen biir la lay dekkale. loolu nag jar naa bàyyi xel bu baax ba képp kuy def commerce nga boole ci ak bir mu dig mbaax ak sidq ak dëgg ak tuqaa ak ragal yàlla bu ko defee loola mooy tax salaasatun ja yontu baxoon doo ca bokk bu ñu dundee ba ëllëg danañ del siwaat ci roq soosu ñu taxaw incha allah ñu ngi jéggul soxna yi di jéggul sëriñ si di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab firiñ fàncal ko ci wolof ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S yàlla defar seen mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakaatu.